Macky Sall nag lenn rek lañ koy wax boo ko laalee boo ko laalee boo ko ñoo ko déggandoo en tout cas daal ragal yëpp yàlla la te bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk président nag li muy wax na ko ñu dégg amatul sax bañ ku ni violence la wala réewande la wala ay saagakat ñoo ko wër gàtt sa la wax teg ci nañu bu dee ndigal ngeen di xaar déglu leen tuuti président maye na porox ndollu ba tey maanaam lii moom xanaa bëgg dëkk bi tàkk dëgg waaye képp ku bëgg Sénégal fonk bakkanu doomu aadama surtout man gëm naa ni di nga reculer boo nekkee ci ay tooñ ba saa waay taxaw ne la léegi pare naa ayca sama bakken sax laa ci teg léegi justice dafa doy day fekk ñu bëgg a taal réew mi dëgg moo tax ñu bañ a reculer bàyyi Sonko tout tranquille te li ma gis démb billaay gaynde njaay yeewu na ku bëgg a dee nag di nga wéqu askan bi nee na doy na basta enough is enough le combat continue lu ci waaye mën na ko def ngir sunu gaal teer fa ñu gënal à bon entendeur